abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ki ko yor kaay leen ñu dem abonné. taalibe ñooñ njub wala au moins sax nga nekk soppee mooy doo ko may ndax li ñu soppee ni sax dafa bëri moom bàyyi waxuma la taalibe bi soppee nii rek lu ngeen ubbi dafa bëri ndax wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannati xuldi bilaa buhtaani ñuy jàng ñaari téere nekk ci internet bi naan bàyyi lii am taalibe bàyyi yoo xamante ne du ma wax ne dañoo manqué waaye ñu dem ñee dañu layal bàyyi bàyyi ko nag looy layal morom benn waaye mu ne waaw yow comme taalibe bàyyi waaw kaw si sëriñ mu ne leetul xadri leetul mool bi moo gën waaye nañ commencé foofu layal ko ñu kan moo ñeme layal bàyyi li ñu xam-xamoo li ñu jàng-jàngoo li ñu liiroo ki koy waxalul la fi muy déggee wu ko fi muy xamee woo ba nga toog ne yaa koy layal bàyyi ko wax rek amul leneen awalan di wax inna lillah wa inna ilayhi rajiun ci musiba bi nga xam ne moo feeñ ci waxtaan bi di am njàqare ak yaakaar bu xaw a tas waxuma bu tas complètement waaye bu xaw a tas bi ma dégloo Jalaaluddin ne ko yàlla wëttu te aar ko ci waxtaanam bii lu tax ma wax ne musiba la lim wax ci vidéo bi ku ko déglu te di dund diina dund faydu dund tarixa te am xel waroo kontaan waaye da nga war a jooy ndax taxawaay dëj la taxawee ci fayda bi ak ci tarixa bi ak ci diina ji wax bi mooy lan mu ne am ñu jàng ñaari téere di laaj wax ji bàyyi wax wa man yuhibbuni wa man yaraani fu ko bàyyi teg mu ne waxul ne ñi tontu dañoo manqué waaye jàpp na ne waruñ koo tontu dégg nga ndax li bàyyi xam-xamoo ko fa mu gisee fa mu déggee extra ba mu jeex yaa ngi dégg yow nga ñeme ne danga koy tontul xam nga ne loolu erreur gënu koo rëy maanaam bàyyi daal kenn waru koo tontul ndax lam xam-xamoo ko lam jàng ko lam déggoo ko lam gisoo ko loolu laa wax ne musiba la man dama yaakaaroon mu nekk nit koo xam ne dafay défendre Cheikh Ibrahim ci àddina bi yëpp ñaata vidéo la Mawlaaya Cheikh Mamadou Malick Cissé def ci tariqa Tidiane di défendre Cheikh Tidiane ñaata vidéo la def di défendre Yonent bi danga naan ko waroo ko défendre parce que Yonent bi lam xam-xamoo ko Cheikh Tidiane lam xam-xamoo ko ñaata vidéo la def di défendre Baye Niass loolu naka la ko nit mën a waxee rawatina ku jàng loolu mooy dégager sa responsabilité ci Cheikh Ibrahim loolu mooy dégager responsable ci Cheikh Ibrahim bàyyi nga xam ne dafa wax ne ndaw ñi nañ yeewu ci nelaw yi wogu pour dabaatal xeex ak nooni diine ji mu lim ñan ñooy nooni diine ji te ñooñu di inkaar Baye Niass bokk ci rawatina nag koo xam ne jullit la waxu Baye bi fan la ko Baye teg nga am xaq yow mi wax ji ne ko fii la ko Baye teg moom mu waroon a wax ne képp ku koy wax te mënoo koo lay noppi ci bu ko wax parce que boo ko waxee buñ la laajee doo ko mën a lay te moom xanaa liirut Majzum Mudassir bi muy laaj Baye fan nga teg oo ma ni bi no ma leeraan foo ko teg Baye newu fi tey ñi ñoo fi ne tey ñu war a layal Baye te loolu mooy tegtal na xam-xam am na xam-xam du jàng wëy yi rek di tëri wala nga mën naxu lu xa balaaxa dégg arab moom fi nekk nii moom dafa war a lit Ahmed Lo def taqdu asxaas di inkaar Cheikh Tidiane di inkaar dégg nga Sufiyanke di inkaar Baye Niass dégg nga wax bi di leen wax lu nekk moom dañuy xaar ci moom mu taalif téere bu mel noonu daaneel téere bi loolu la ñuy xaar ci moom dégg nga mu défendre Baye Niass maa ngi dégg sax Cheikh Baye Niass di wax ne
sëriñam Cheikh Ibrahima Salih yaakaar naa bàyyi daf ko nag défendre ma te Cheikh Ibrahima Salih bàyyi ko xam-xam bàyyi na ko défendre ma Seydi Ahmadou Dem Sokone bi mu taalifee téere di wax ci Baye Niass Tanbihul Axbiya bàyyi dafa ñoom Seydi Ali Cissé ñoom Baye Mbaye Niass mag ñooñu seen sëriñ la laal tontu leen léegi da ngay wax ne kon ñooñu waruñoo tontu parce que bàyyi leen ëpp xam-xam ñoom Seydi Ali Cissé ñoom Baye Mbaye Niass waruñoo tontu. Misri tontu Sëñ Daara Ousmane Ndiaye tontu Seydi Ali Cissé tontu dégg nga ba Ibou Diouf sax wéy ci wéy tontu gis nga tontu ci am na téyër buy ñëw fa Sokone nga ñëw ci Ibnu Mayaaba maam Khalifa tontu ci Baye def ko saraa raddu yi nga xam ne Baye def na ko ci ñi doon bëgg a suufeel maam Alaaji Abdullah dégg nga bay wax ne ku jàpp ne say waajur dégg nga moo gën a kawe suñu waajur dégg nga ana ay bànqaasam comme bànqaasamay waajur Baye def téere di raddu nga jàng ci diine yi yonentu wax ne dégg nga wax bi ku def benn jëf boo xam ne dégg nga amuñ ci suñ digal dañ ko war a raddu dañ ko war a delloo nga jàng ci hadis man raa minkum munkar waa ji taxaw fenn dafay inkaar Baye fan la Baye teg waxam ji nga xam ne loolu munkar la dégg nga laa tunkiru an jahaala di inkaar ci réer dégg nga am ko war a inkaar ngir bëgg a xam ñoo ñëpp nga war leen a tontu andil nit ñi lay tayalloo muqaddam ya fa ne maa ngi gis sama mbokk Maam Alaaji Muntaxa ma nga fa sama mbokk Cheikh Moussa Sona ma nga fa man bu ma fa newoon damay jooy du ma apprécier damay jooy parce que yaakaar bu tas moom mooy war a feeñ wala yaakaar bu nar a tas kon su ko defee moom mu ngi def loo xam ne mu ngi wax mu ngi suufee mu ngi bëgg a rey loo xam ne bokk na ci li tax faydu bi ñëw mooy kuréel yi réer yi réeralante ñu jàmmaarloo kuréel yooyu daaneel leen ci xam-xam moom mu bokk si ñi oote woon ne borom xam-xam lañ dem ba bañ tuddee ko jalaalu diin nga xam ne Baye Niass sax yaa ngi dégg nga Ibrahima Niass rek lañ ko doon woowee tuddee nañ ko ay yeneen tourna parce que xut bu zaman la dégg nga Cheikh Mahamadoul Mahi dégg nga Aliou Cissé ba léegi Cheikh Mahamadoul Mahi rek amul tur Seydi Ali Cissé noonu Imam Cheikh noonu keneen ak keneen moom mu ñëw am tur boo xam ne slogan la jalaalu diin nga xam da nga war a jalaal ci lépp loo xam ne dafa uteeg diina ak képp ku uteeg diina ak képp kuy xotti ormaay diina ak képp kuy xotti ormaay wala yàlla képp kuy laaj ay question Cheikhu Tidiane pour rikki nii Cheikhu Tidiane ak képp kuy laaj ay dalil ci waxu Cheikh Tidiane dégg nga am waxu Cheikh Tidiane bi taxaw nga man koo peeseel nit ñi ci sharia waxu Baye taxaw nga mën koo peeseel nit ñi ci sharia ñu ne yow jàngi nga am nga diplôme sangam yaa ngi làkk arab yaa ngi dem ci pays ñu lay taalal micro ngay wax ci arab nit ñi du la faa nga war a défendre diina war a génnee mbir yi peese ko pour wane ne borom xam-xam ndax borom xam-xam du mokkal texte yi borom xam-xam du mën a firi texte yi borom xam-xam du mën a firi wéy wax ci sa maam nga koy jàngale di ci bànneexu ñeneen di ci bànneexu wala borom xam-xam duñ ko xamee ci daayira boo toog dégg nga xale yi mbokki taalibe yi toog fa amuñu xam-xam ngay wax ñuy sibile du loolu la ñuy xamee borom xam-xam nga war a am taxawaay boo xam ne da ngay war a def fatwa défendre Cheikh Ibrahim ci àddina bi yëpp ñu ne kii surtout Baye la Jalaalu Diin la tudd ngay taalif téere di raddu docteur Ahmed Lo salafiye yi wahabiye yi te loolu yëpp nga nekk ndimbal nafaan lil umma nga nekk xaadimul umma yaa ngi dégg nga ne buñ défendre Cheikh Ibrahim kon man su fekkee ne en tant que ku bëgg xam-xam ma am yaakaar ci yow nga indil ma dalil bu ma défendre Cheikh Ibrahim nga wax ma lii Maam Alaaji mu nga toog waroon na moom it défendre Cheikh Ibrahim nga wan ko ne ko jarul ko bàyyi la ëpp xam-xam loolu sax ñeme la dégg nga te mu war koo défendre en tant que borom xam-xam dégg nga lim xam tam wér mu mën koo pees sharia mu génnee ko taalibe yi am ko yóbbu ko Cheikh Moussa Sono mu ngi fa la nga wax noonu amul kenn koo jàng si diina amul foo koy layee bàyyi la ëpp xam-xam waroo ko défendre jéem ko défendre di ñeme la loolu fu ko bàyyi wind kon loolu mooy premier problème bàyyi na faydu bi li tax mu wàcc na delluwaat ci kaasif wal xikma fi zuhuri hadihi al fayda fi hasa zamani al fasid du'ful iman fi qulubi nas wa kasratul firaq
kuréel yu bëri yoo xam ne ad-daalla wal mudilla dañoo war a di réeralaate léegi nag yow nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo war a xeex kuréel yi wax nii la ñu réeree nii la ñu réeralaatee génne ko ci alquran teggi ko hadis nangam yaxmilu haadal ilma nga bokk ci ndaw yooyu nga xam ne dañuy yenu xam-xam bi muy alquran ak sunna dégg nga képp ku soppi dara ci diine ji dégg nga te inkaar bàyyi soppi dara la ci diine ji nga jël xam-xam ci alquran ak sunna lay ko ba mu xam ne moom moo soppi dégg nga wante alal mubtili ne ñuy oote lu du dëgg nga tontu leen wa ta'wilal jaahili ñi nga xam ne ñooy jaahil di ta'wil nga tontu leen yow diine ji am yaakaar boobu ci yow te war a am nag te war a am ndax man nga xam ne su ma amu xam-xam mën nañ koo wax ndax amoo waajur bu am doole bu la mën a dimbale ba ngay jàng alquran nga ànd ak xel mu dal dégg nga wax bi de boo feebaree faju dégg nga sa jàng du métti boo paree nga dem jàngi Mauritanie doo am problème mu lekk doo am problème mu naan loo soxla sa waajur am na ko mën na la ko yónnee amoo problème bourse dem jàngi boo fa nekkee mën nga fa sax nekk ak sa soxna bu feebaree am na ku la ko mën a fajal yaa ngi dégg yow amoo ngant pour am xam-xam fees del la xam-xam kiis yaa ngi fi da ngay naan ba doyal doo am problème mu mokkal amoo problème mu dépasse pour mokkal amoo problème mu faj sa soxna amoo dara yow nga nekk surtout Cheikh Ibrahim Baye Niass ni mu mel ci àddina bi danañ teg léegi benn vidéo audio boo xam ne waaye yaakaar naa Saoudia la nekk mu ne Baye Niass yéeféer la wa huwa alladi yaqul qad khassani انظر إلى هذا الكفر مع هذا يدعي الإسلام وهناك من يعتقد أنه مسلم والله وتالله إن كان قد مات على هذا الحال فليس بإيش فليس بمسلم يقول قد خصني بالعلم والتشريف إن قلت كن يكن بلا تسويف في كفر أعظم من هذا من الذي يقول للشيء كن فيكون الله ومن زعم غير ذلك فقد كفر mu koy layee ci wax ji bàyyi wax xar in qultu kun yakun bila taswifi mooy loolu waxu yàllaa ko moom Baye Niass wax ko yow nga war a nekk ku défendre taalibe Baye ci loolu nga ñëw ne Baye Niass waxu kenn défendre te li nga wax te Baye waxu ko Cheikh Tidiane waxu ko hadis waxu ko kenn waxu ko léegi nag ñooñu toog war a jël loolu nga wax li ñuy jël fuñ ko jëlee ndax ci diina liñ ko jëlee kon loolu feebar la moo tax danañ lire benn texte boo xam ne moom dana ko xam danañ xam lan la Baye di xaar si ñun lan la diine ji di xaar si ñun man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi Baye ne loolu borom xam-xam moo ko moom mu nekk borom xam-xam bañ koy ooyee jalaalu diin yaa ngi dégg kon yaakaar naa man sama classe ñoo waroon a wax ji mu génn en tant que jalaalu diin ne déedéet ana jalaalu diin leeral mbir mi bam leer tegaat ñu ci yoon waaye moom mi nga xam ne mooy jalaalu diin bu demee bay def nii fu jalaalu diin de fan la ko waa diine ji di gisee kon loolu problème bu rëy la boo demee Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu waxtaan bu mu waxtaan di wax ne ayuha saada إن الإسلام اليوم محاط بأخطار جسيمة من قبل أعدائه وخصومه وهم أقوياء مسلحون بالأموال وهي في هذا العصر أقوى من القنابل والصواريخ ضد الإسلام والمسلمين تفسير المسيحي وإسرائيلي والاستعمار وشيوعية لا دينية والفرق الضالة داخل دائرة الإسلام وعلى 73 فرقة كلها في النار إلى واحدة كما في الحديث والخطر الأكبر متولد من تلك الفرق فهي أشد على الإسلام من أعدائه السافرين ترى شيخا يتبعه خلق كثير باسم دين وكل تصرفاته في هدم قواعد الإسلام وكل عدو للإسلام يجنده جندا من جنوده الأقوياء وأصل هذا الداء العدال هو الجهل الذي اتصف به رؤساء الإسلام فهم جهلة يفتون بغير علم ضلوا وأدلوا أيها الشبيبة أبناء الإسلام هبوا من الرقاد وشمروا كي تداركوا فإن هذا العصر لا يتأتى أن يبقى فيه أبناء الإسلام جهلة فتنافسوا في العلم
ilmu dunya wal axira fa nahnu fi asri sawaariq. Cheikh Ibrahim mu ne yéen sangi lislaam yi tey lislaam dañ ko wër ndomba dañ ko peeg ci ay daase yu duuf nag bàyyee ko ci ay noonam ak ay xulóowaaleem te ñoom ñu nekk ñoo xam ne ñu am kàttan lañ ngàndaayoo alal di ko financé. mu ne ci jamono bi ñu toll nag seen doole jooju moo gën a garaaw moo gën a ëpp doole ay bomb ak ay missile ci contre islam waaye contre tamit jullit ñi. bokk na ca tafsirul masihiyu, bokk na ci waa Israël yi waa Israël, bokk na ci colonisation yi, bokk na ci franc-maçon yi. ñëpp su noone diine ji lañ waaye kuréel yi nga xam ne dañoo réer nekk ci biir islam comme ni ko yonent waxoon ci hadis sama kuréel bi dañ tàqali ko 73 kuréel ñoom ñëpp safara lañ jëm. bàyyi ñes na ne leen nag am na beneen danger bu gën a mag bu judd ci biir kuréel yooyu. ñu ne ko bàyyi danger boobu lan la te danger boobu moo gën a tar ci l'islam ci ay noonam yi ci biti. ñu ne ko bàyyi danger boobu lan la mu ne da ngay gis sëriñ boo xam ne mbooloo mu bari ñu ngi ko topp ci turu diina waaye tasuru faatam yëpp doxalinam yëpp ci mabbu ponki lislaam yi la. mu ne bépp noonu ci lislaam mu ngi jël ay soldaaram di leen former soldaaram yi gën a am kattan pour daaneel lislaam. mu ne nag cosaanu réer gii nga xam ne feebar bi nga xam ne dafa tëw wér lan moo ko waral lan moo ko jur mooy feebar bi mooy réer goo xam ne ñi nga xam ne ñoo jiite jullit ñi ci lislaam ñoo melowoo réer googu. dañoo réer di joxe ay fatawa ci lu dul xam-xam comme lu mbokk mi def léegi dégg nga nangam taxawee leen ci nangam te loolu du xam-xam. du indi fu bàyyi waxee ne bu leen ma kaasal bu leen ma défendre dégg nga alquran du ko wax addis du ko wax dégg nga mu bugg a utal ngant ñëpp buñ défendre Cheikh Ibrahim ndax loolu day jëriñ bàyyi wala dafa yàqal. Abdul Muttalib lan moo tax mu doon ñaan am fukki doomu góor ndax mu am ñu ko mën a défendre. bàyyi mu ne tey islam njiit yi dañoo réer di def ay fatwa ci lu dul xam-xam ci lu dul ay texte ñu réeral nit ñi. mu ne yéen ndaw ñi rek yéen doomi lislaam yi na ngeen yeewu ci nelaw yi te ngeen wagu ngir ngeen dabaatal mooy ngeen défendre l'islam dégg nga tañ waroon ko défendre bu yàgg waaye ngeen dabaatal ndax jamono ji ñu toll islam manta des ay doomam di riir déedéet daf fi war a dëñ. kon na ngeen rawante ci xam-xame àddina ak alaxira ndax ñu ngi ci jamono misil yi. waxoon na Imam Hasan Cissé ne ko sama yitte man Cheikh Ibrahim mooy sàkku xam-xam ak joxe ko te mbokk mii di wax bàyyi nee na bu ma fi jógee xam-xam laa leen fi bàyyil. xam-xam boobu la leen ci war mooy sàkku ko di ko joxe daa iman waru leen xëccoo ci dara jaag ci bës ak ci dara lu dul sàkku xam-xam joxe ko. kon yaakaar naa ne moom li bàyyi santaane moom la ñëw pour wane ne bu leen ko def. kon man su ma jàqee su ma tiitaange war naa am. mbokk yi toogoon ci yotam ak taalibe yi nga xam ne booy wax ñett ñoo lay déglu ñi nga gën a xam ñi nga tolloo xam-xam ñi la sut xam-xam. kon yaakaar naa ne waroo téye micro rek wax da nga war a xam noo war a waxee da nga war a xam loo war a wax luñ la may nga wax ko ak luñ la mayut nga wax ko loo am droit wax ko ak loo amul droit wax ko. kon ala kulli haal min al axwaal lii dégg nga du yóbbu faydu fenn du yóbbu tariqa fenn du yóbbu diine ji fenn du yóbbu Cheikh Ibrahim fenn waaye dafay delloo gannaaw dëgg. kon ala kulli haal min al axwaal vidéo boobu ci tënk
loolu lañ ci barkeelu rek du ñàkk ci yeneen jotaay incha allah. abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ci ko yore kaay leen ñu dem abonné